jërëjëf c'est Ahmadou Bamba maa ngi sant yàlla bu baax a baax ci bi ma Serigne Touba tànnee ma ñëw fii teewu si waa Touba. Monsieur le ministre, ginnaaw bu ma nuyoo président Moustapha Niass di sama wajur, maa ngi lay nuyu ak ñi ngi àndal yëpp di la bàyyiloo xel ñaar mooy xam ni benn suus moo amuy yàlla benn kasa moo amuy bàmmeel te ku ne da nga fa dem. Monsieur le ministre, maa ngi tàmbalee ak yow ci mandat de dépôt yi procureur di def te yow yaay procureur ndax yaa leen yilif. Ku ne xam na ni ku dem tribunal tey sa kaaf ba fanaan nga rëbës te maanaam bu la atee 15 jours une semaine bàyyi la nga ñibbi juróom-ñett fan yëpp say waju la indi añ ak reer loolu bëgg nga ngeen wax si. Maa ngi lay laaj tamit 60 milliards francs CFA yi nga xamante ni wax ngeen ni yéen dangeen ko récupéré si crédit yi 60 milliards yooyu noonu ndax dëgg la wala du dëgg ak fan ngeen dugal xaalis boobu. Maa ngi lay laaj tamit xaalis bi nga xamante ne ko signé woon ay contrat ci avocat yi nga xam mooy avocat de l'état bi ñu war see am 2% muy 1,200,000,000 fan ngeen toll ak ñoon. Maa ngi lay laaj tamit benn ministre bi nga xam weer woon si nee na woon Karim Wade condamné wuñ ko ñàkkul ay droit civique ak civil am ko loolu dëgg la wala du dëgg est ce que mën naa nekk kanda wala mënut nekk kanda loolu bëgg naa nga leeral ma ko. Man nag bi ma liiral rapport damaa defe ni moom Touba ak Mbacke bokkuñ si Sénégal. Ndax man mënumaa nangu ñu am tribunal boo xam dañ koo luyee di ko fay Mbacke amul tribunal bu moomal boppam Diourbel amul tribunal bu moomal boppam te ñoom ñëpp ñu nekk responsable Ahmadou Bamba ngay jox Fatick 60 millions kooku da ngeen yab sénégalais war ngeen wax si loolu. Beneen bi stop mooy le dossier imam ndaw maa la ko proposé woon dossier imam ndaw imam la ab julli la mais dama bëgg nga leeral dossier imam ndaw fan la toll ndax 200 ñu nekk enquête war naa jeex. Mais dama defe ne ku nekk diine wala nga nekkul Serigne yaa ngi si problème ndax maanaam Macky Sall dañu tëj si kaso. Beneen bi stop mooy li nga xamante ne nii tey mooy dossier bi nga xam mooy dossier Khalifa Sall mais yow yaa tëj Khalifa Sall yow mii yaa tëj Khalifa Sall. Yow fi nga tàmbalee maanaam ci référendum yow yaa wax Macky Sall avis conseil constitutionnel yow yaa ko proposé mu ñàkk wote maanaam référendum ñu tëj ko kon yow lépp yow a te aussi gis naa ci yàlla ni. bis boo xamee ni bàyyiwoo li ngay def askan wi ak yàlla dana la siise te mën naa laa jox 100,000,000 doo jaar sànd nga wala doo dem université nga doon jàngale il faut nga wax ak askan wi li tax ñu teg la fi da nga koy xam mooy maanaam da la teg peut être yaakaar si yow ak sam njàng mais dara defoo ko. Wasalaam. Je vous remercie cher collègue.